Seydi Cheikh sama sëriñ la sama wasila la moom laa yaakaar àdduna ak alaaxira ليلة ضلالتي هاديا بأوائل شيخنا التيجاني شريف ربي الله تعالى هل من مرب حواك مالا كمثل شيخنا التيجاني لا لا شيخ التيجاني كم طالع في السماء منيرا وليس كشمس مثال شيخنا التيجاني رضي الله عنه كل المريدين دون سنيا لسيدي أصبح man la Oumar Sow taaliba Seydi Hadji Malick Ba ibnu Thierno Djibril bokk ci comité d'organisation bi nga xam ne mooy daaira az-zakirina wa zakirat xam ne responsable moral bi mooy Seydi Hadji Malick Ba ibnu Thierno Djibril. كمثل شيخنا التيجاني لا لا dañu sant yàlla bu baax a baax ci bés bu rëy bu tedd bu mat bii nga xam ne at bu nekk Thierno Malick ibnu Thierno Djibril responsable moral daaira az-zakirina wa zakirat daf koy def at bu nekk. war na mat tey ci ñeenti at mu koy def di jël ñi nga xamante ni nii dañu sopp Cheikh Sidi Ahmed Tidiane dañu bëgg Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ak fu ñu mën a nekk di leen yóbbu ñuy ziyaar ji Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu su matal seen ay jaamu yàlla. كل المريدين daayira bi mu àndal fi daayira zakirina wa zakirat ñëpp ku si nekk mu ngi la ñi si xamul seen tarixa mu ngi leen a xamal tarixa bi ñi si xamul diina ji mu ngi leen a xamal diina ji kon nun li nuy man mooy tey daayira bi ay mag a ngi ci ay mag ñoo xam ne wallahi al azim xalaatu woon sax yéeg avion ba ñëw ziar Cheikhu Tidiane tey ñooñu ñëpp jële na leen fii ba Fuuta partout dans le Sénégal la jële ay nit defar leen ay passeport jëndal leen ay billets andi leen fii ba Maroc pour ñu ziar Seydina Cheikh يفيد للأولياء ترى بإذن ربنا الورى تعالى شيخنا التيجاني Chérif رضي الله تعالى عنه شيخنا li التيجاني ñu ci inspiré mooy yàlla def na at yu bëree bëri lu jiitu ñaar fukki at ñu ngi ñëw Fayez di ziare Seydina Cheikh at yu njëkk yi man rek maa doon ñëw ñeenti at juróomi at yu njëkk yi waaye li ci tegu bu may ñëw damay ànd ak ñi ma samay wóllare yi may àndal léeg-léeg ñu nekk ñeent juróom benn léeg-léeg mu ëpp ko wala mu yeesu ko yàlla def na nag ba at yi weesu am na ñi nga xam te ne ñoom laa dëkkal ñaanoon ma ñëw di def xadara ci sama kër bi ñuy def xadara bi nag léeg-léeg ma tàggu leen ñëw Faas wala léeg-léeg ma tàggu leen dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu nag xam naa ne dem ba rëy ci ñoom dugg ci seen xol ñu ñaan ma nag ne bu ñuy dem Faas ñun tamit ñoom tamit bëggoon nañu di ànd ak man Faas ci laa jëlee fukki billet ma jël ko ci sama wërsëg ma jox ko jigéen ñi comme ñoom ñoo ko waxoon ma jox leen ko bi ma leen ko joxee ma laaj leen nag ndax séddale bi naka la demee ñu ne jël lañ fukki yëpp dama yaakaar ne dañu leen jël juróomi billet ñoom jox ko jigéen yi yeneen juróom ñu jox ko góor waaye yàlla def ñu jëli fukk yëpp waaw ma dolliwaat ci juróom yàlla def jigéen yi jëlaat ko léegi ma ne lii de moom xéwal la doy na waar bi mu ko defee ma ne comme noonu fukki bi ak juróom yëpp jigéen ñi jël nañ ko ci laa jëlaat fukki bi ak juróom yeneen ma jox ko góor ñi ñu nekk fanweer ñu nekkee fanweer am ku ñu may juróomi billet muy fanweer ak juróom am ñaari nit yu daggal seen bopp billet ñu nekk fanweer ak juróom ñaar at boobu at bi ci njëkk ñu ñëw ziyaara Seydina Cheikh nii la commencé هاديا بأوائل شيخنا التيجاني Chérif رضي الله تعالى عنه هل من مرب حواك مالا ziyaara bi ñu ngi ko commencé ci 36 personnes
tey ñu ngi toll si 206 moo jóge Sénégal te am na ñeneen nit yi nga xamante ne ñu ngi war a jóge ci côté Europe ak yeneen pays yi waaw donc soo ko xaymaa dafay toll ci ay 270 personnes. ñuy ñëw ci mbaaxaayu kilifa yi Thierno Alhaji Malick Ba bi nga xamante ne moom moo jiite mbir mi ak monsieur le maire ak ñi ci topp ñëpp ak adjoint tey jaar nañ sax dem nañ ba ci ambassadeur bu Sénégal yi nga xamante ne moom moo toogal président de la République fii ci Maroc recevoir nañu vraiment mu nekk tamit loo xamante ne di wane rek tolluwaayu ziar bi fi mu toll. may sant bu baax yàlla tey occasion bi ñu may fii ci ambassade Sénégal bi nekk Maroc am chance Thierno Malick ñëw tey seet suñu visite bi mu def ko ci cadre 4e ziara bi nga xamante ne moom la ñuy effectuer nii semaine bi fii ci Fès au Maroc ànd seeg délégation bu am solo 272 pèlerins tey ñëw war a dem Fès màggal fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ziare Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ñaanal Sénégal ñaanal askanu Sénégal ñaanal Maroc aussi ak buuru Maroc ak askanu Maroc ma ni visite bi day dëggal rek ne ñaari dëkk yi ay frère lañu frère bi dafa sax ci suñuy xol te dafa nekk loo xamante ne li ko lal mooy diine ji mooy valeur spirituelle yi nga xamante ne yi Sénégal ak Maroc moom la ñu partagé te visite bii nii tey day permettre ñu consolider ko ñu revivifier ko mais aussi ñu élargir ko donc ñu ngi féliciter bu baax Cheikh ci initiative bi mu jël di ko wax ne état du Sénégal gouvernement du Sénégal ñu ngi ci wetam di ko jàppale di ko bàyyi xel te incha allah rabbi lii ngeen fi dox tey jii dinañ ko yeggalee kilifa yi gën a kawe ko defee ñoom dinañ ko yëg te li ma wóor mooy dinañ ci taxaw ni mu waree pour accompagner ko. ñu ngi sant di gërëm di ñaanal yàlla tey dañu jaar fii ñëw fii incha allah muy buntu Sénégal ci Maroc ñëw ci ziara bi ñuy def at bu nekk Fès. yàlla def tey incha allahu rabbi son excellence madame l'ambassadrice du Sénégal incha allahu rabbi tey mu recevoir ñu mais accueil bu am solo accueil bu neex accueil boo xamante ne nii man de mësuma am accueil bu mel ni waaw ci yaatu ci dal ci tey ci vraiment ci wàcce boppam vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla wax nañ ko léegi ñaanal nañ la mais ñu ngi ñaanaat mission yi nga yor yàlla dénk la ko yonent bi dénk la ko waaye monsieur le président de la République ak son premier ministre dénk la ko ñu ngi ñaan incha allah mu nekk réussite boo xamante ne nii musul am ci Maroc. waaw yàlla na yàlla defal la ko defal la sutura ak tawféex faj sa aju yëpp vraiment maa ngi wax autorité sénégalaise yi juumuñu ci tànn bi ñu la tànn. vraiment juumuñu bu ma waxee loolu rek xam naa li ma wax parce que yàgg naa ci àdduna bi fu nekk dem naa xam naa nit. mais juumuñu vraiment parce que sénégalais yi kontaan nañu man day kontaan naa te ñi ma àndal kontaan nañu. wàllu organisation Fès bi donc dañoo am benn comité d'organisation boo xam ne moo ko géré donc ñun ñooy saytu wàllu billetterie bi donc wàllu hébergement yi ak wàllu pratiquement accompagner pèlerins yi ci yombalal leen daal seen pèlerinage ba duñu am benn jafe-jafe. ren nag tabarakallahu particularité bu rëy moo ci am mooy nombre bi mu yóbbu ren ñun sax amuñu woon xalaat ni dina ko mos a yóbbu ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yàlla def nag ren ñu nekk ñaar téeméeri nit ak fanweer ak lu teg incha allah ñuy dem ziar ji Cheikh Seydi Ahmed Tidiane tabarakallahu groupe bu tay bii téeméer ak lu topp moo ciy dem groupe bu ëllëg bi itam téeméer ak lu topp moo ciy dem groupe yi nga xamante ni ñoom ñooy jógee fële ca France incha allah tey jii nii ni am nañu fay jóge lu tolloog fanweer ak lu topp ginnaaw suba itam fanweer ak lu topp moo fay jóge man ci sama bopp ak ñi ma àndaloon ne woon naa leen nañu ñaan Cheikh déwén ñuy ànd fi juróom-ñaar fukk at boobu at bi ci tegu juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoo jóge Sénégal bi ñu ñëwee fii nekk fi juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent am ñeneen ñoo xam te ne te dooleeku nañu ci te du man maa leen daggal billet man ñi ma daggal billet rek juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent la ñu woon am ñeneen ñu ci dooleeku ak waa Paris yi sama daayira yi nekk Paris ak yeneen mbokk yi ñoom ñu ñëw dooleeku si nekk nañu at boobu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent 99
waaw atu daaw bi mooy ñetteelu at bi donc ren mooy ñeenteelu at bi. atu daaw bi li ñu ñaanoon tamit yàlla defal nañu ko parce que atu daaw bi dañu ñaanoon indi 166 personnes yàlla def na ñu jiitu woon ñu jiitu ñëw ñi nga xam te nañu organiser ñoom nekkoon nañu ci juróom-benn ñoo jiitu ñëw ñun bi ñu jëlee avion di ñëw 166 personnes la ñu woon ci biir avion bi waaw téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn nit ci biir avion man ñi ma àndal rek donc man daaw indi naa 170 personnes. wala am na ñeneen nag ñoo xamante ne nii kooku ci mel ni maire de Bambilor Ndiagne Diop ak ñeneen ñi nga xamante ne nii dañuy ñëw ñoom daggal nañu seen mbokk ak seen i xarit seen am di jàmm ay billets ak waa France donc ak waa France daaw ñaari daayira ñoo ñëw daayira yi mot na ci ñaar fukki nit ñu ñëwoon ak sunu mbokk yi jógee Italie am na ñeneen ñu jóge woon yeneen bërëb donc daaw nekkoon nañu 230 personnes mais man rek ñi ma àndal 170 lañu woon jóge Sénégal sama taalibe yi nekk France bi ñu ñëwee ñoom motoon nañu fanweer ak ñi maire indi ak ñeneen donc man nekkoon nañu ñaar téeméer ak fanweeri nit. yàlla def ñu ñaanoon ren tamit mu yokk yàlla def bi ñu ñëw ren incha allahu rabbi yàlla def na bi ñu jógee Sénégal rek man ñi ma ànd rek ñaar téeméeri nit lañu ak juróom-ñaar. ñaari avion ñoo ñu indi ñaar téeméer nit ak juróom-ñaar am na ñeneen tamit ñoo xam te ne daggal nañu seen bopp ay billets am na ñeneen ñoo xam te ne daggal nañu seen mbokk yi ay billets su ko defee ak ñi nga xam te ne jóge nañu France daayira yokku nañu ñaari daayira ñoo ñëw ren parce que benn daayira rek moo indi woon ñaar fukk daaw mais ren am na benn bu indi fukk ak juróom-benn am na benn bu indi fukk ak juróom. su ko defee ak ñeneen ñi nga xam ne jóge nañu Espagne léegi gis ngeen waa Espagne ñoo fi jóge léegi waa Espagne la ak ñeneen donc yokku na tey moom mën naa wax ne ñu ngi ci ñetti téeméeri yoo xamante ne ni ci ñun rek la ñu àndal su ko defee ak ñeneen yi nga xamante ne wuyu si nañ si ak ñi ñu fekk ci dëkk bi nga xamante ne ni yëf yi neex na leen ñu ñëw bokk ak ñun ala kulli xaalin yëf yi daal nii la demee. des fois moom dinañ am jafe-jafe parce que dafa xaw a metti nga am surtout benn effectif bu bëri bi donc nga nekk à l'étranger beneen dëkk donc du yomb donc am na ñi nga xam ne peut-être mosuñu génn Sénégal donc day xaw a metti daal pour ñu gérer te en même temps ñu si bëgg dañuy nekk ay personnes âgées ay personnes yi nga xam ne peut-être ce sont des personnes maladives ak yooyu donc day xaw a metti daal si gérer mais sant yàlla alhamdulilah comité bi ñu ngi def de leur mieux pour mettre leen dans de bonnes conditions donc di leen mettre à l'aise daal. yàlla dafa def ci wàllu organisation am na liggéey bu am solo bu ñuy def am na équipe boo xamante ne même ñi nga xamante ne dañu génn ci biti dem di def seeni assa wala ñuy doxantu wala yooyu dinañ ko organiser de telle sorte que ñoom ñëpp kenn ku ci nekk di nga lekk. waaw di nga lekk à temps te et puis dinañ xool tamit ba ñoom lan lañ war a lekk waaw parce que loolu tamit dafay feeñ ci ñoom. parce que lu mel ni mag ñi ak ñu wérul dafay baax seen lekkin bi xool ko bu baax. Cheikh Hadji Malick Ba moom mi nga xam ni dañoo bokk dëkk Sénégal waaye bokk réew ma nga xam ne mooy Sénégal te yàlla dogal ne kilifa yi diine dafa nekk yëpp benn leen tey ñuy jóge Touba ñëw mën naa ne représenté fi mbooleem murid yu bari bari murid yëpp comme ça ndax Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yàlla dafa dogal moo naam képp kuy kilifa diine Sénégal am na ak yow relation mbokk ak relation boo xam ne ak dëkkandoo bu rafet Cheikh Hadji Malick Ba nag moom yàlla dafa dogal nit la koo xamante ni man sama xarit la sama wërële la ci lu yàggul dara lool waaye nag yàlla dafa maa boole moom ci lu bëree bëri moo tax bi mu jàppee voyage bi itam yaakaar naa du c'est la première fois mu ñëw tey ñëw naa daaw ñëw na ñëwaat ren waaye moom nit la koo xamante ni li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax ni fa kulluhu wirdun yuridul murida li hadratillahi wa lam yahida sawaun intima ila al jilani aw intima li ahmad tijani aw li siwahuma min al aqtabi is kulluhum qad xana la sawab wirdu waaye mën a jàpp rek yëpp ci yeneen def sallallahu alayhi wasallam ci lay jàllee waaye Hadji Malick moom yàlla dafa dogal ginnaaw bokku diina gi ak bokku deret gi ndax ñëpp xam nañ ni Serigne Touba radiyallahu anhu boo dàqee cosaanam day dellu Fuuta te Cheikh Hadji Malick sëtu Cheikh Omar la waaye nit la koo xamante ni ku am relation ak këru diine Sénégal yëpp rawatina Touba gëm a dëkk ndax yàggul dara rek def na ab tukki ci kër Serigne Bassirou Abdoul Khadir ci magal Serigne Abdoul Khadir gi te it mi ngi waaj dem yoon woo xamante ni di ko rencontré xalifa sallallahu alayhi wasallam moom nit la koo xamante ni yàlla da ko dimbali mu ubbi ko ci mbooleem këru diine Sénégal yëpp Touba nga xam ne fa lañ ci féete nag xam nañ taxawaay ba mu fa am ndax misaal mi ma ci joxe rek mooy département Tëngéej bi nga xam ne fa lañ dëkk bépp ko programme boo xamante ni dafa aju ci këru diine yi rawatina nag murid gi nga xam ne man ci laa bokk lépp lu fa xew Hadji Malick da ciy dugal loxoom def présence am ñun la koo xamante daal maanaam l'islam lay dundal moom lay doxal
رسالتي هاديا بأوائل شيخنا التيجاني Chérif radiyallahu taala هل من مرب حواك moom Thierno ci boppam moom moo jël ci alalam jël daggal la billet loger la hôtel di jox la sa lekk ak sa naan si lépp moom moo koy def. loolu nag li ko waral moom mooy cofeelam ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane mbëggeelam ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bëggam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at bu nekk mu koy def di jël taalibe di leen yóbbu ñu ziyaare ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane tabaarakallaahu gis ngeen ni aéroport bi mel ak ay écharpe ak tabaarakallaahu ak ay badge yi nga xam ni moom la nit ñi takk def ci daayira az-zakirina wa zakirat responsable moral Thierno Malick Ba ibnu Thierno Jibril at bu nekk mu koy def nag di ko def ngir yàlla ak yonent bi ak Seydina Cheikh Ahmed Tidiane tabaarakallaahu di ko defal mboolem jaamu yàlla incha allah ñun ñi nga xam ni ay taalibe lañ te suñu kaddu jotewul wala suñu alal jotewul wala suñu xam-xam matewul tabaarakallaahu ak ñu mel ni man ñi wër adduna bi yëpp di bëgg a ziyaar ji Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sëriñ bi di leen dimbali at bu nekk waaye nag ci wërsëgam xaalu ci ndimbalu kenn du état du kenn ku koy dimbali ci li mu nekk ni lu dul wërsëgu boppam. c'est un budget boo xamante ne ni vraiment budget bu rëy la waaye wala kulli xaalin budget bi loolu xëj na ci yàlla xëj nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëj na ci yoon Seydi Cheikh Ahmed Tidiane ñun ñoo ko attanul waaye yàlla ak yonent bi Cheikh attan nañu loolu attan nañ lu ko ëpp moo tax ñoom lañ ko diis ñun suñu yoon nekku ci ñun moom dañuy wax ne Cheikh bëgg nañu ñëw waxtu sàngam la ñu bëgg a ñëw say gan lañu nag incha allah mais li ñu fii ñëwee fii Cheikh moo koy indi ni mu koy indee moom moo xam fan la koy jëlee waaye ñun bu tàbbee suñu loxo rek ñu def ko ci yoon bi mu jeex incha allah. dañuy wax ni nit bu fekkee bi nga ñàkkee ngay am di bokk kon boo amee kenn taxul ñuy wax Wolof nee na xaalis dafay génn jikko wala boo xaalis dafay soppi nit ñu ne déedéet xaalis soppiwul nit dafay génn jikko bi laax woon si yow. Thierno Malick bi mu ñàkkee la doon joxe kon bi amee it dafa xaalis bi dafa amam dafa génn jikkoom si moom rek wane tab bi nekk si moom wane mbaax gi nekk si moom mu nekk ku yaatu dënn nekk ku mën a jëflanteek ñëpp. xoolal délégation bi Murit Tijaan Xaadir Laayeen am na sax ñoom ne mosu leen gis xamu leen xamul fu ñu dëkk ñëpp a boole na leen rek indi leen ngir ñu saafante ak leeru Cheikh Tidiane ngir ñu jëriñoo si leeru Mawlana Cheikh Tidiane ngir ñu Mawlana si tëbb yi muy tëbb mëdët yi muy sotti anwaar yi muy sotti ñu jëriñoo si. هاديا بأوائل شيخنا التيجاني Chérif radiyallahu taala نحمد الله ونشكره على هذا الطريق nee na mu ngi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax ci tariqa bi tariqa Tidiane الذي هو أقرب طريق لله سبحانه nee na وتعالى tariqa Tidiane mooy tariqa bi gën a jege yàlla ci tariqa yi عن طريق شيخنا سيدي أحمد تيجاني عن الرسول صلى الله عليه وسلم ومن دخل حضرة الرسول صلى الله عليه وسلم دخل بين يدي الله nee na li tax tariqa bi gàtt tariqa bi amul silsila bu gudd Cheikh na Ahmed Tidiane la ak maamam yonent bi képp ku dugg ci xadra Cheikh dugg nga ci xadra yonent bi ku dugg ci xadra yonent bi yaa ngi ci xadra yàlla والذين أسسوا ركائز هذه الطريق في هذه البلاد nee na ñi nga xam ni nag reenu tariqa bi reen yi cosaan yi ñoom ñoo ko samp ci dëkk bii على رأسهم الشيخ عمر الفوتي رضي الله عنه waaw nee na boobu mu ngi Sénégal mu ni ko ñi nga xam ne ñoom ñoo sos tariqa bi ñoo ko gàddu fii ci dëkk bii di Sénégal te ka ca féete kaw di Cheikh Alhaaji Omar al Fouti radiyallahu anhu وكذلك الشيخ ألفا مايرو ak ki nga xam ne mooy ndijaayu Seydi Alhaaji di Alpha Mayoro Wele والشيخ محمد الحافظ الشنقيطي ak Seyd Mouhamadul Haafaz bi nga xam ne mu ngi dëkk Shanqiiti ca Mauritanie هذا الرجال فتح الله عليهم ودركوا الولاية nee na ñoom nitu yàlla yooyu mu tudd suñu boroom ubbil na leen ñu jot dëggi wilaaya ودركوا أعلى الدرجات في هذه الطريقة te ñooñu it daraja yi gën a kawe ci tariqa bi ñooñu mu tudd jot nañ ca ولكن كان ينقصهم يتمنون شيئا واحد كان هو رؤية صلب الشيخ رضي الله عنه nee na ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn yéene buñ daan yéene mooy ñoom yàlla ubbil leen kiiraay yi ñu jàkkaarloog jëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yaakaare wuñ ko fenn ku dul ci Cheikh na Ahmed Tidiane وأنتم nee na yéen nag سهل الله ذلك لكم لأن هذه ذات من ذوات الشيخ أمامكم تنظرون فيها وتنظروا فيها est-ce que nee na ñooñu nit yàlla yu mag yooyu mu wax loolu ñu daan mébét daan ko sàkku yéen ñii àgguleen leen foofu te yàlla yombanal na leen ko ndax fii mu leen dugal jëmm la ci jëmmi Seydi Ahmed Tidiane yi fii أن لما جلستم ورحبت بكم nee na bu toogee fii ba pare daal di leen di souhaiter leen soyez bienvenue كنت أريد إن شاء الله أن تكون هذه
النظرة متبادلة كل واحد باسمه وكل شخص لأن كل واحد عمل مجهودا لكي يصل إلى هنا. nee na bu ko mënoon képp kenn ci ñun dana tudd turam tudd santam macha allah ndax ku ci nekk ci yéen yitte ju rëy rëy la def ba mu keroog mu yàgg si fii. فالحاج مالك جزاه الله خير. nee na ñun ñëpp ñu àndandoo ñaanal Thierno Alhaji Malick Ba yàlla na ko yàlla fay. أشرف على هذه الزيارة. nee na yàlla na ko yàlla teral ci bii ziyaara. ونعتبره من خدام حضرة الشيخ سيد أحمد تيجاني. nee na moom njort na te incha allahu taala moom Thierno Malick Ba ci ñiy liggéeyal Seyd Ahmed Tidiane la bokk. كذلك جميعا. nee na yéen ñiit yitte ji ngeen def beeg si fii li muy wane mooy sopp ngeen Cheikh Tidiane. هذا باب حضرة الشيخ وكل من قصد هذا المقام. خاصة التيجانية. nee na fii buntu la ci buntu Seyd Ahmed Tidiane yi képp koo xam ne jublu nga bii bunt surtout nag ñi nga xam ne dañoo jàpp tariqa Cheikh Ahmed Tidiane yi. قضى الله حاجته. nee na kooku jarul ngay sikki sàkk sax maa ngi koy wax sànq boo fi duggee fii sa aajo faju na. وهذا بالتجريب. nee na loolu amul sax amul werante ndax te saytu nañ ko ba tàyyi ay nit natt nañ ko ba tàyyi ku fi dugg ànd ak yéene aajo boo fi duggal yàlla daf koy fekk. wali moom bu génne àdduna sax ci lay gën a am présence am ci njabootam. waaw kon nag bu nit bàyyi itam yëpp jóge Sénégal ba fii baax na nga xam li la fi indi wax naa ko li leen fi indi mooy ngeen ñu ñëw wéttali Cheikh wéttali ko nag bu tëdd sa kër wala tëdd sa nekk rek di waxtaan wala di lekk di naan déedéet da ngay ñëw ci zaawiya bi nekk ci wetam ànd ak ñoom ci waxtu juróom yi mais ànd ak ñoom ci wazifa yi ànd ak ñoom ci xadara yi bu fekkee mën nga ci dolli leneen say azkar yoo xamante ne nii am nga ko nga def ko ba pare nag di ñaanal sa bopp ñaanal sa waajur ñaanal sa soxna ñaanal sa jëkkër ñaanal sa njaboot ñu ñaanal Sénégal ñaanal Afrique ñaanal adduna bi yëpp parce que bërëbu ñaan la bërëbu nangukaayu ñaan la te bërëb la boo xamante ne nii liñ fi rotal ci ay téere ne yonent bi rot na fi yonent bi wàcc na fi Seydi Cheikh ak yi mu fi def ak yi fi xew ci taarix loolu rek waroon na tax bu nit ki ñëwee bu tëddul noppi dégg nga day jàpp njàmburam mel ni ku dee waroon na ànd ak dal ba fàttaliku loolu yëpp te taarix bind na ko nekk loo xam te ne dañ ko bindul dañ koo bind parce que wax naa rek ne bërëb boobu Seydi Cheikh boo fa demee am na ñaari bërëb yoo xam te ne benn bi ñu ngi ko tuddee Saariyatu Zahabi mooy bërëb boo xam te ne bërëbu wurus la parce que foofu ismullahi al-azam bi foofu la nekk loo fa ñaan yàlla defal la ko am na benn bu ñu tuddee Saariyatu Fath nga xamante ne nii Seydi Cheikh ku mu doon bëgg eggal ci yàlla maqaamam Seydi Cheikh mayoon na ko bu la bëggee eggal ci yàlla bu la xoolee rek yéene nga egg ci yàlla nga egg ci yàlla loolu yàlla mayoon na ko wala mu jël loxoom teg ko ci sa bopp bi nga egg ci yàlla wala mu jël kaasu ndox jox la nga naan nga egg ci yàlla loolu la defal Ibrahima Rayahi te keroog la ko mës a gis bu fekkee jafe na ci yow waxtu boobu bu fekkoon egg ci yàlla jafe na ci yow waxtu boobu lañ lay jox juróomi téeméeri salaatul fatih yi ñuy wax dégg da nga def ko ak ni nga koy defee def ko nii def ko nii def ko nii du dëgg ala kulli xaalin donc ci pied foofu bërëb boobu moo tudd Saariyatu Fath foofu la Seydi Cheikh doon toog di àggal nitu yàlla yi nitami taalibi mi di leen àggal ci yàlla àggal gu gaaw شيخنا التيجاني شريف ربي الله تعالى هل من مرب حوى كمالا كمثل شيخنا التيجاني لا لا شيخ التيجاني Thierno Hadj Malick nee na ku nekk dugal aajoom macha allah nee na fii mu nekk nii ñu ngi jàkkaarloog jëmmi Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu te Cheikh na Tidiane mu ngi ñuy gis mu ngi ñuy dégg lépp Cheikh Tidiane lépp loo ko wax moom ñu amu ci pexe moom Cheikh na Tidiane nag am na ci pexe moom nee na li nekk ci xol yi ak xel yi mébétu jaam yi moom nañ ko wax rek Cheikh na Tidiane Chérif radiyallahu anhu nee na buñ paree léegi gis ko suñuy soxla li ci des nag mooy zaawiya bi Seydi Ahmed Tidiane
zaawiya bi fekk ko fi. moom zaawiya bi moom Cheikh fekk ko fi. moom moo fi fekk zaawiya. Cheikh moo fi fekk zaawiya bi. Cheikh lañu jël. Cheikh lañ jël. denc ko ci biir zaawiya bi. waaye bu ñu ko fi dencul woon. waaye même bu ñu ko fi dencul woon. du tere. ni ñu def. ba yegg si fi. danañ ko def dëgg la. waaw ku xam zaawiya bi nee na bu boobaa du la teree da nga ñëw ci zaawiya bi. fu Cheikh nekkit nag nga fekk ko fa. ziar ko fa waaye du tere. ñu ñëw jël ay avion ñëw ci jëmmi zaawiya bi dëgg la. dañ ko laaj kan mooy ki texe. nee na Cheikh na Ahmed Tidiane mii dañ koo laaj kan mooy ki texe. mu ne ki texe. ki texe mu ni ki texe. ki dugg ci zaawiya. mu ni ki texe mooy ki dugg ci sama zaawiya bi. nee na bunt yi féete la ginnaaw. nee na loolu yonent bi maamam moo ko wax ni képp dugg ci sa zaawiya bi ba bunt yi féete ko ginnaaw mu kooku texe na dëgg la. Cheikh na Tidiane mu ni boo fi jullee ñaari rakka ba sëlmal nee na nangu rakka yooyu nangu nañ ko ci arash dañ la koy bindal ñu ne am nga ñaari rakka wala ñeenti rakka wala waxtu sax julli bu yàlla nangu ci zaawiya Seydi Ahmed Tidiane bii te nit dina julli téeméeri at dëgg la amul benn waxtu bu yàlla nangu dëgg la nee na te ku yàlla nangu sa benn waxtu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na texe nga da ngay dugg aljanna nee na kon nag bërëb bu rëy ci bërëb yàlla yi lañ nekk ñun ñëpp ñu xam ko wallaahi te mbir mu ngi nangoo nag ci jamaa nee na mbir yonent bi nee na mbooloo ci la mbir di nangoo ndax mbooloo yërmande la te mbooloo moo xam te ne yaa ngi ànd ak sëtu Sëñ Tuuba nee na mbooloo moo xam ne yaa ngi ànd ak sëtu Cheikh Ahmad Bamba yaa ngi ànd ak sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk fi Seydi Ahmed Tidiane yi nee na fa la mbooloo mën a yem. yoon wi nag li ma ci gën a marqué mooy ñi nga xam ne ñooy ay taalib murid dañ cee bari lool ci délégation yàlla dimbali ko nag li muy def yàlla rek tax mu koy def parce que mënoon naa ni lii kat lu Cheikh la naa ko yemal taalibe Cheikh yi waaye dafa yaatal parce que xam ne nitu yàlla yi ñëpp leen bokk ndax ñun xam nañ suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba li mu jëflante ak Cheikh na Ahmed Tidiane yi yàlla dimbali ñu itam yar ñu ci mboolem nitu yàlla buñ gis ñu fexe ba jox ko cëram jox ko wàcc waayam zakk ci moom barke shamsul maarifi bal najmul mafaaqiri bal badru dujaa sharafan faydul fuyudaat shaykhuna Tijaani Sharif radiyallahu anhu suroge mujtabay xam-xam yaati rëy ak ay wilaayaati may yow Shaykhu Tijaani Sharif radiyallahu taala suroge mooy tabb ginnaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala mu ngi xam ne ñu ngi nii fii si dariha Mouhamad ibn Nasiri ko nga xam ne waliyu bu leer la bu set la ku nga xam ne aussi dafa bokk si famille royale Mouhamad ibn Nasiri ginnaaw bu mu dajeek Cheikh radiyallahu anhu àndal ak na Cheikh luy met 16 ans. fukki at ak juróom benn yi mu nekk ak Cheikh. voilà dana fukki at ak juróom benn yi mu nekk ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yi. mosul manqué benn waxtu. julli mboolem wali naw naa leen ci yàlla bu wér wér gannaaw ba jaayante naag Cheikhu Tidiane Cheikhuna Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu nee na Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu bu mu ñëwee si zawiya nee na bi mu ñëwee si zawiya bi dafa jox ndigal mu ne maa ngi dem bërëb bële mu ne Mouhamad Ben Nasr maa ngi dem ak muxaddam yi maa ngi dem bërëb bële bëgguma kenn topp ma waaye nag bëgguma kenn topp ma bëgguma kenn topp ma waaye bëgguma kenn topp ma ku ma topp nag waaye nag ku ma topp maa ngi avertir nag maa ngi avertir ku ma topp safara lay dugg dugg Mouhamad ibn Nasiri bii nee na Mouhamad Ben Nasr bii bu mu ñëwee si zawiya nee na bi mu ñëwee si zawiya mu laajte ay na Cheikh radiyallahu anhu ñu ne ko Cheikh de dem na si pala bërëbam bële ñu ne ko Cheikh de dem na ci bërëbam ba mu continuer mu topp Cheikh nee na moom tamit mu continuer topp Cheikh Seydi bu mu ñëwee foofu nee na bi mu ñëwee foofu Cheikh xool ko mu ne ko est-ce que dégguloo sama wax mu ne ko Mouhamad Ben Nasr ndax déggoo sama wax wax naa fa ku ma topp bu leen ma topp ku ma topp safara lay dugg mu ne Cheikh radiyallahu anhu Mouhamadou Nasiri mu ne Cheikh ma ne toppwuma la ma ne ko man toppuma la pour am aljanna toppuma la ngir ñàkk dugg safara lu mu la toppee li ma la toppee mooy cofeel ak bëgg loolu moo tax ma topp la
bismillah. dafa am lu nekk foofu ci biir. waaw mu ne Cheikh Alhaji Malick mu ne dafa am lu nekk foofu si biir. bi muy ñëw. moom bu muy ñëw. tànk la doxee. moom. ko nangi puccu makko. mu jàpp fas bi. o yi o koy sahara o fayi. mu ne si Sahara la jëm mooy désert. mu gis tànku Cheikh fi muy teg tànkam. mu ne mu gis tànk Cheikh fu muy teg tànkam. fu Cheikh teg tànkam rek mu teg fa tànkam. mu ne bu Cheikh teg tànkam rek mu teg foofu tànkam. bu yëkkatee tànk bi mu fekk foofu jur na or. mu ne bu Cheikh yëkkatee tànkam. moom Mouhamadou ibn Nasiri. mu teg fa tànkam bu ko yëkkatee mu fekk ne jur na or. mu ne Mouhamadou ibn Nasiri fu mu teg tànkam. bu ko yëkkatee rek mu fekk foofu or. waaye faalewul or bi. mu ne waaye faalewul or boobu. mu yegg ci Cheikh. bu mu yegg si Cheikh. fu mu yegg si Cheikh radiyallahu anhu. waaye Cheikh bi mu yeggee si Cheikh doo ko wax ne. mu ne bu mu yegg si Cheikh da ko wax ne. boo gisee ma ne bu ma kenn topp. boo gisee ma ne kenn bu ma topp. dafa am martaba buy wàcc tey ci kaw suuf. allahu akbar mu ne dafa am benn martaba buy wàcc tey kaw suuf. te ku yegg si fii. te ku yegg si fii si bërëb bi. moom la ko yàlla di jox. moom la ko yàlla jox macha allah. am na benn ziyaara boo xamante ne vraiment am na koo xamante ne nee na ñëw na fii presque 20 ans mu ngi ñëw fii mais bi mu àndeek ñun si wàllu ziyaara bi dem nañ ci ay sites yoo xamante ne vraiment musul woon xalaat si àdduna ne sites yooyu am na fi waaw musul woon xam sax ne lii am na fi waaw am na ay histoire yu bëri yoo xamante ne nii feeñal nañ ko te moom gis na ko mu ne man de 20 ans maa ngi ñëw fii mais lii yëpp tey man fi ma jaar ak li ma gis ak liñ ma nettali ci taarix vraiment xaw ma ci woon dara. man yàgg naa ñëw Maroc mais li ma gis ak moom maa ngi koy soog a gis fi ñu dem répp ak fi ñu jaar ak li mu la wan fii ci Maroc da lay leer na kii ku amul cër ci Cheikh mënu ko. bërëb bi ngeen dëgg seeni tànk nii. Thierno nee na bërëb bii ngeen di dox bërëb bu sell bi ngeen di dëgg seeni tànk. fii la wazifa fii la ñu njëkk a defee wazifa ci kaw suuf. ci mbedd mii ci mbedd mii. nee na ci mbedd mii. fii ñu taxaw nii. fii ñu taxaw nii. nee na fii ñu taxaw nii. fii miin ñun. fii la Cheikh toogoon. jàkkaarloo ak taalibe yi. kon nag alhamdulilah. ñu ngi ci buntu kër Cheikh Tidiane Daarul Miraya. nga xam ne buur bi moo ko jox fii. mooy maamu ñoom Hassan de tey ndax taalibe Cheikh la woon. ak kéemtaan yi ko Cheikh defal dinañ leen won léegi fi ko Cheikh wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dem nañ rawdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif yóbbu nañu fa dem nañ Rabat fu góor yàlla tëdd ci tarixa bi nekk fii ba benn Nasir léegi rek la mujjee léegi rek ziar bu ñu jógee foofu sànq rek man moo daw sama yaram ñu jógee fa léegi ñëwaat ndeysaan dem kër Cheikh dem fa ziar bu mucc ayib ziar bu yéeme dem nañ ba dugg si néeg boo xam ne fa la Cheikh doon defee ak ay xalwaam ak lépp fi mu doon dugg baytul xalwati bu Cheikh foofu yëpp dugal nañu fa ndeysaan. fii mooy néeg salon bi nga xam te ne pour les hôtes particuliers mooy gan yi nga xam te ne Cheikh daf leen tànnal boppam mooy waliyu yàlla yi borom xam-xam yu mag yi ak ñi nga xamante ne ni dañu am ay ndénkaane yu jóge ci buur bi wala ci leneen bi maanaam ay lettre ay nangam ay correspondance ak yooyu fii la leen doon Cheikh doon bàyyi ñu toog pour mu recevoir leen incha allah. ñi nga xamante ne nii Cheikh gis na ne jot na mu jox leen turu yàlla yi gën a mag bisimilah laa abal fii la doon laxatoo ak ñoom. fii la leen ko doon joxe waaw. néeg bu ndaw la dugg nañ fa daaw waaw. dugg nañ fa daaw waaw. teen bi ci jamono Cheikh lañ ko defoon fii la Cheikh doon naane
lépp lu Cheikh doon def ci ndox ci teen bi la doon jóge waaw 40 mètres la waaw ñu jox Seydi Cheikh Ahmed Tidiane jàngal naa ne li ñu jox Seydi Ahmed Tidiane xatmiya ak katmiya mooy garaatu xatmiya ak katmiya ci néeg bii la ko amee nee na si néeg bii la ko amee ci néeg bii la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe nee na Seydina Muhammad ci néeg bii la joxe Seydi Ahmed Tidiane xatmiya ak katmiya macha allah li ma yëg rëy na torop man tey moom tey wax dëgg yàlla gën na ma xiir tey ci tarixa bi gën na ma xiir ci diina ji parce que bi ma ñëwee fii ba léegi wasifa suba wasifa ngoon lépp ci zawiya bi lañ koy defee ak moom te wallahi azim du xaar kenn borom pas-pas rek a mën a ànd ak moom ku amul pas-pas doo ànd ak moom. jàmbaar la si diina ji jàmbaar la si tarixa bi jàmbaar la si ëttu Maolana Cheikh El Hadji Malick ndax moom sax Cheikh El Hadji Malick lañ ko tuddee waaye nekk référence si dëkk bee ñu jëkk mi Bambilor ndax lu mu am bokkoo nag ak waa dëkkam lu mu am bokkoo na ko ak doomi dëkkam moo tax tey boo demoon dëkk ba di laajte ba ñu nee kan mooy autorité numéro 1 dëkk bi ki ñu leen njëkk a wax moom mooy Thierno Malick. buur bi ci boppam. waaw buur bi si boppam. nee na buur bi si boppam dafa amoon xolam da doon sikki sàkk ci Cheikh. nee na xolam da doon sikki sàkk ci Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. est-ce que li ñuy wax ci Cheikh am na wala amul. ndax li ñuy wax ci Seydi Ahmed Tidiane am na wala amul. bi mu ñëwee gane si Cheikh. nee na bi mu ñëwee gane si Cheikh. Cheikh indi ko fii nag Cheikh du fi indi kenn. nee na Cheikh indi ko fii du fi indi kenn. Cheikh du fi indi kenn buur bi rek. nee na buur bi rek. moo mës a dugg fii. Mawlaay Souleymane moo mës a dugg fii. fii kenn mësu fi dugg bu dul Cheikh. nee na kenn mësu fi dugg. léegi mu ne ko mu gis ne moom dafa am sikki sàkk ci moom. mu yëg ne dafa am sikki sàkk ci moom. mu wax ak yonent bi. nee na mu wax ak yonent bi. miir bi xar ñaari yoon. nee na miir bi ngeen jàkkaarloo xar ñaari yoon. yonent bi génn ci miir bi. nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génn ci miir bi. rek buur bi xëm. nee na buur bi Mawlaay Souleymane xëm. waaw bi mu yeewoo nag. nee na bi mu yeewoo. mu ximmalikoo mu ximmaliku. mu fekk Cheikh a ngi yonent bi ngi toog. mu fekk yonent bi mi ngi toog. Cheikh a ngi toog. Seydi Ahmed Tidiane mi ngi toog. yonent bi dóor ko ñetti yoon. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dóor ko ñetti yoon. ci mbagg bi. fii wala bu ma ko laabi tati. dóor ci mbagg mi ñetti yoon. yoon bu nekk. nee na mu dóor ci mbagg mi ñetti yoon bu nekk. dafay ànd ak yow day sama doom nga. day ànd ak yow sama doom te buur bi boobu mu ngi sikki sàkk ne moom sëtu yonent bi la. Mawlaay Souleymane mu ngi sikki ndax moom sëtu Seydina Muhammad. yonent bi ne ko yow sama doom nga. yonent bi ne ko dëgg yow sama doom. yow sama doom nga. yow sama doom nga. yow sama doom nga. yow sama doom nga. waaye nitu faas yi. am nañu sikki sàkk ci loolu. am nañu sikki sàkk ci moom. keroog la jébbalu ci Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. képp ku yàlla dogal ngay ànd ak moom di taalibeem pas-pas rek nga war a am ndax pas-pas bii mu am ci Seydina Cheikh yaakaar naa tey jii nga gis ab taalibe Seydina Cheikh bu mel ni Cheikh El Hadji Malick Sénégal gañ dëkk de bu ma ko déggee gisuguma ko waaye nag taalibe yi la soññi ndax lii muy dépassé ci pour ziyaara ci Seydina Cheikh loolu yaakaar naa bëriwul taalibe yi yu koy def yàlla dimbali na ko nag taalibe yi mu àndal ñëpp dañoo war a am pas-pas bi mu am parce que moom soññu na ay taalibeem. taalibeem la depuis 2007 moo ma jox tarixa moom nambatal si diina ji moom nambatal si tarixa bi moo ma jàngal tamit ma nekk ñenn si njaboot gi ko jege di ko liggéeyal tamit di ko sonnal ndax Cheikh Tidiane dafa ne képp ku ñaqal waliyu yàlla donte labza la donte seconde la di nga jëriñu si àdduna di nga jëriñu si àllaaxira waaye na nekk yàlla tax. moom bi mu ñëwee. nee na moom bi mu ñëwee. Tamasini. Alioune Tamasini. Cheikh ne ko lan nga gis. Cheikh ne ko loo gis. mu ne ko gisuma dara. mu ne ko gisuma dara. ndax ku def dara mooy gis. nee na ku def dara mooy gis. te man defuma dara. te moom deful dara. mu ne lu tax defoo dara. mu ne ko lu tax defoo dara. mu ne def indiwuma fi. mu ne ko def indiwuma fi. cofeel moo ma fi indi. cofeel moo ma indi ci yow. cofeel bi ma am ci yow. nee na cofeel bi ma am ci yow. doy na ma ci biir. doy na ma ci biir doy na ma ci biti. doy na ma ci biti. doy na ma ci kaw. doy na ma ci kaw. doy na ma ci suuf. doy na ma ci suuf. man li ñuy def. nee na moom li ñuy def. ak li ñuy def. ak ñuy gis. ak ñuy gis. ñooñu nañ ko yeyoo. ñooñu nañ ko féetewoo yeyoo ko. man defuma loolu de. yeyoo ma ko man Alioune Tamasini. man bëgg rek moo ma fi indi. man bëgg rek moo ma fi indi. Cheikh kontaan ci xolam. Cheikh kontaan ci xolam. ndax gis na li mu doon wër. ndax gis na li mu doon wër. moo tax bi Cheikh génne àdduna. moo tax bi Cheikh génne àdduna. bi muy génne àdduna. li mu yoroon. li mu yoroon ci ay kunaas. war ko jox njabootam. war ko jox njabootam. du kunaas xutbaaniya. xutbaaniya. xutbaaniya la yoroon.
xutbaaniya cheikh. xutbaaniya cheikh. bi ñu waroon bi ñu war a donnante. di ko donnante ba tey. di ko donnante ba tey ci jamono. di ko donnante ba tey ci jamono. boobu la cheikh. boobu la cheikh. jox Aliou Tamasini. jox Aliou Tamasini. mu yor ko fanweeri at. doog ko jox njabootu cheikh. El Hadji Malick Ba di ko sant parce que amuñu payam ndax moo ñu wanaleeg Cheikh na Ahmed Tidiane vraiment Sénégal boo gisee fii vraiment nombre bi yëpp muy ànd amul ku koy def moom macha allah moom daal moom loo ko wax mu ne moom gëmul lu dul Cheikh Tidiane. waaw Cheikh sama sëriñ la loolu rek doy na Seydi Cheikh sama sëriñ la sama wasila la moom laa yaakaar wax naa ko sax àdduna ak alaaxira ndax moom li ma gis ci moom. ci wàllu tarbiya bi nga xamante ne ni mën naa ci jàpp egg ci yàlla mën naa ci jàpp sama alaxira defaru mën naa ci jàpp am ngërëmal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli xaalin moo tax incha allahu rabbi ala kulli xaalin dañu fekk nag aussi suñuy papa ak suñuy maam tamit ñoom nekk ay taalibe incha allahu rabbi ba pare bëgg ñëpp bëgg walu yàlla yëpp te nit ñi aussi ñu ngi rawante ci bëgg nitu yàlla ñoom ñu ngi rawante ci ku la gën a bëgg nitu yàlla waaw ku la gën a bëgg nitu yàlla rek moo la raw waaw dañu fekk nit ñëpp ñoom ñëpp ñu bëgg Cheikh dégg nga de ñu bëggantuwuñu ko ñu nàmpatal ñu ci loolu ñun tamit ñu ñëw nàmp ci loolu suñu papa Thierno Djibi taala anhu dañ ko fekk dundam yëpp nekk bëgg Cheikh dundam yëpp nekk Cheikh dundam mu jaxasoo ak Cheikh jël boppam yëpp jox Cheikh mu nàmpatal ñu ci loolu parce que bés bu nekk maa ngi koy wax ba ne sama papa moom waxtaanam yëpp Jawaahirul Maani la woon bu neexee waxtu bu mu boo ko fekkul mu nekk ci kurus mu neex rek dafa daan àddinam deftaram de indil ma sama téere bi donc ñun ñëpp xamoon nañ téereem bi mooy Jawaahirul Maani ñu dem indi ji téere bi mu jël ko moom moo koy jàng moom moo ciy waxtaan waaw li ñu xam ci Cheikh yëpp ak li tax ñu bëgg Cheikh moom la. dinañ gën a yokk suñu taxawaay ci li nga xamante ne mooy ziar parce que xam nañ ne fam ñu jëm vraiment am nañ yaakaar ne dana gën a sori. layla dalalati hadiyan bi hawaa'im. ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp incha allah yàlla defal ñu sutura ak tawfeex di ñaan vraiment yàlla def Sénégal dal. yokk ko yàlla def fa wërsëg yokk ko yàlla def fa tawféex yokk ko yàlla defal njiit ñi nga xamante ne ñoo jiite Sénégal muy sëriñ si nga xamante ne mooy xulafa u xalifa diine yëpp yàlla defal leen jàmm mën nañ ci lim rek sëñ Muntaqa Mbacké incha allah Touba lim si sëñ Sidi Ababacar Sy Tivaouane lim ci Thierno Mouhamadoul Bachir Tall dégg nga de ak Cheikh Mahi Niass incha allahu rabbi ak Canaba Ndiassane Laayeen ala kulli xaalin xalifa yëpp yàlla dafa leen jàmm ak sutura ak tawfeex guddal seen fan dëgëral seen taxawaay incha allahu rabbi ñoom incha allahu rabbi taalibe yi ñoom la ñu yaakaar te incha allahu rabbi bu ñu dëgëree rek incha allah taalibe yi nekk ci jàmm bu ñu wéree taalibe yi nekk ci jàmm incha allahu rabbi kon nag seen wér-gu-yaram ak seen dëgër mooy sunu jàmm ak sunu tawfeex ñaanal nag état Sénégal tamit incha allah ni ñu ko waxee léegi ñoom tamit vraiment yoon bi ren rek la ci état mës a taxaw loolu nag ñu fàttali ko tamit mais ren aussi la ñu mës a bind état. bi izni rabbina alwara taala Cheikhuna Tidiane Cheikhuna Tidiane معمور بيتي بذكر من محافلي بين العشاءين في غايات أقماص سرين باكر نينا رضي الله تعالى عنه بولدك فجر نغيك تسين باجا وفي العشي وفي الأبكار يسعدها من يفضون فيا مسرى الجلاس شيخنا التيجاني شيخنا التيجاني